pulo xamne last screen la high level la tabarakallah machallah dalé ko ci portable dara ko ci cuisinière daw ko ci frigo daw ko ci frigidaire daw ko ci lepp lo xamanteni jigen dina ko soxla muy matériel de bureau muy matériel de maison muy kep ko xamantene am nga fo tok lopp lo ci soxla bo ñewé fi tabarakallah machallah dalen la ko defal ci anam ba gën wala ko yar wala ko teggin wala la nga bëgg defal la nak nga bëlé yobul la koy tek ci dalen la ko yobul te fa nga bëgg